xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangoo proposition de projet de loi bi nga xam ne Amadou Ba bu Pastef dugal na ko biir assemblée nationale te muy abrogation partielle bu loi d'amnistie bi kookee di Thierno Alassane Sall yëkkati waat na ay ŋaañ jëmale ko ci li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne bu nangoo abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi moom mooy que ne nangul nañ képp ku bokkoon ci manifestation yu doon am ci réewu Sénégal tàmbalee mars 2021 ba février 2024 te nga bokk ci parti bi di Pastef ba noppi di fa daan amal ay ñaawteef que ne loi d'amnistie bi daal dina lay setal ba nga set wecc waaye tamit ne buñ nangoo abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi moom mooy daal dinañuy nangu que ne bépp takk der bi nga xam ne liggéeyam moom mooy mu daal di jóg daal di amal liñ dippee maintien de l'ordre ne kon bépp takk der que muy gendarme wala muy policier bu amalee ay ñaawteef ci événement mars 2021 yi fi daan am jàpp février 2024 ne kon takk der boobee loi d'amnistie bi setalu ko waaye daa wax que ne dinañ ko daal di andi ci kanamu yoon ñu daal di koy àtte ne daal ci tënk abrogation ci loi d'amnistie bi lu mu bëgg a wax rek moom mooy que ne képp ku bokkoon ci parti bi di Pastef te nga amaloon ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal kenn du la laal waaye nag keneen ku bokkoon ci manifestation politique yooyee daal di amal akub ñaawteef yoon bàyyilul dara yoon dina la daal di topp yoon dina la daal di xoñoñal yoon tamit dina la daal di tëj ne li ni mel moom moo sabab mu ne abrogation partielle ñeel loi d'amnistie bi lu mu fi nama jur du lenn lu dut benn justice à deux vitesses maanaam yoon bu tëddeewut ñaaxaanaay. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.